boy war leen a nangu sax boy ñuy souffrir boy ci bu école bi boy lan ndayam baay leen ndayam fay bourse si jàmmoor yi kat ndayam ci biir bi fii juste pour boy ndax boy ñoo xeex ba ngeen nekk fi man Sonko laa àndal Sonko laa bëgg mais man yi doxuma ci man dama dëgg quoi Sonko fi mu nekk tey di jàmbaarloog Macky Sall ba ngeen falu tey yéen lii ngeen mën a fayee ndeyu boy yi tey jàkkaarloog ñoom di xeex ak seeni rak seeni doom an ba ci rey nit nan kat ndayam li jënd bi teg ko ci taabal ji ndayu lii waay lii mooy lan bourse 104 000 euros 104 000 euros ngami 1000 ci ay kër bàyyi ay bourse yu tege étudiants yi benn amuñu bourse ngeen fayu leen bourse yi ñett 3 jours a ngi ngeen tëj ndeyu restaurant yi bu ñaanee visa duñ ci may ndeyu visa kenn te étudiants yi ñoo yaru ndeyu réew mi étudiants yi ñoo yare ndeyu réew mi parce que ñoom ñooy dem bitim réew jàngi xam-xam tubaab yi soxla leen ñu bàyyi fi tubaab yi ñëw seen réew investir di liggéey intelligent étudiants yi bu ñoru réew mi kenn du ko yor ñu bari ci yéen jàngu leen ñii ay mag lanu ñii leen ñu dee ay gérer dëkk bi yi ci jàmbaarloog ay boy seeni rakk ñàkk fayda bay bëgg a dee seeni moomu doom ñii di seeni rakk ñii di seeni sët ngeen ni kat ndayam di jàkkaarloog ñi ana police ak doore fi ba am loolu manifestation da ngay manifester num la kat ndayam neex jóg fetal du tàkk doon ay dof ay dëmm ay police yoo xam ne ni rey ni ay nit di leen torturer loolu day kat ndayam jeex itam parce que ñoom ñoo doon xeex ba ngeen katt ndeyam toog fi bu ngeen toogee fii tey ci palais bi di duufali mbagg di duufali ay biir di am lu ngeen di commandé biir Sénégal yàlla ak ndeyu étudiants yi ñoo tax étudiants yi ëpp Sénégal université gis ngeen li nu daj di jàmbaarloog Macky Sall ak waa kër Macky Sall ji bu ngeen falu tey yéen boy yi di ngeen war a fay leen lu dul jàmbaarloog ñoom di xeex ak ñoom ak di leen rey yéen a kat seen ndey waay da jaw ndeyu lii waaye xoolal man kattuma ndayam dox de kattuma ndayam dox ci yéeni dox étudiants yi laa àndal de te étudiants yi ñoo am raison 3 jours restaurant ubbiwul lekk ñu naanuñu bourse yi fay leen ni mu yombe ngeen di lijjanti ay jours di jël xaalis bi di pasar-pasaree yéen a ngi noos ci xaalis bi et puis wax naan ay gouvernement Macky Sall ñëpp a gis ngeen kaay wax leen affaire gis ngeen affaire gouvernement ñoom ñëpp a katt ndayam jam képp ku ci falu ñii dee ñooy bett xoolal seen njaboot ñooy nekk ci jàmm ñoom ñooy noos seeni biir di rëy ñooy dawal ci oto yu rafet yi kër yu rafet yi ñoo ciy am terrain yi ñoom ñoo ciy am te ñoom ñooy commandé biir Sénégal yow doomu baadoola bi ba tey doomu baadoola ngay masa doon te pourtant li leen fi teg yow la yow yaa ko xeex waaye da jaw ndayu Sénégal waaye du réew waay Sénégal du ndayu réew waay lëfal ndayam saasiwul ci réew mi dossier bii kii dee damay katt ndayam sama loxo bi 3 jours dinaa doxaan sa ndey yéen ñëpp wuyu ma Sonko laa àndal de du ma jóg ci Sonko ñu bëri ngi naan Sonko na génn wax Sonko na génn wax Sonko na génn wax pour man bu amee kuy wax président de la république la Diomaye moo war a ngemb xuur yi takk koy yi taxaw jàmbaarloog police yi wax li nga xamante si nii fay bourse yi wax lu ci étudiants yi mën a dégg jeunesse bi mën koo dégg li arrêté wuyu ma lii di xew nii bu neexoon Diomaye mu arrêté tey na génn def déclaration
jàmbaarloog police yi teg leen ak section yu métti ki dee nii ñu lijjanti kan moo ko rey université ñu jéem a jot seeni bourse restaurant yi xale yi firi étudiants yi bu nu nekkee ci jàmm Sénégal nekk ci jàmm bu nu souffriree ñu kat lëfal ndeyu réew mi mu kat ndeyam tàkk na ko état bi jël na armée bi nangu ndeyu nguur gi xoolal wuy ma nag kat ndeyam tàkk Sénégal lëfal ndeyam nag lu ngeen ci bañul kat ñu ko ci ndeyam bañ gars yi dañuy nekk ci jàmm wala ñu kat ndeyu dëkk bi lii mooy lan da ngeen a moom réew mi yéen réew mi yéen a ko moom man Sénégal laa fi ndeyu nekkal faale wu ma télé faale wu ma rajo faale wu ma site internet kattu ma ndeyam faale site bu yàlla bind sama plateforme laa am gis ngeen 41 000 personnes ñoo may seetaan Sénégal gi yëpp ñu ngi fii lu ma bëgg a wax damay katt ndeyam ci taabal ji mu dem YouTube dem Facebook dem TikTok wër partout dans le monde ma katt ko ndeyam teg ci taabal ji mu nekk ay dëgg yu leer naññ te kenn du ko katt ndeyam dégg faale wu ma ndeyu kenn man kattu ma ndeyam faale kenn lii mooy lan ñàkk fayda bay bëgg a dee ci ay policier ñàkk ndeyu fayda ci ay seen moroomu doom yi seen moroomu sët-sëtaat yi seen rakk yi seen gatbaat yi ngeen ni katt ndeyam di xeex ak ñoom ba ciy rey kenn ci loo xam ne tegu leen ko ci dëgg tegu leen ko ci yoon yéen a tooñ boy yi yéen a ndeyu jaay boy doole boy yi xeex ak ñoom rey leen yéen a katt data ndeyam tooñ li leen fi teg nii ba tey ngeen di jaay ay maana boy yi la de boy yi buñ ko ndeyu xeexul woon du ngeen katt ndeyam ñampale bi yéen ba naan di ngeen di doon ay président Diomaye yow bu la bàyyi woon tey jamono ji bu la boy yi seetaanoon yaa nga ñaga ñaaw di watt ay gert wala nga nekk fa di buubi xob wala nga nekk fa di watt ay dànq ñu lay fay yow Diomaye yow boo demee tey di jàkkaarloog président Macron di jàkkaarloog Trump mu naan la xawaar yo nga naan ko good fine mu naan la toogal ngay toog grâce à étudiants yi de ñoo ko xeex de yow bu di woon ak étudiants yi da ngaa ñemee jàkkaarloog Trump naan xawaar yu boo nee xawaar yu bu la mbéjee barke Serigne Babacar sin ba sigen sordo paas da ngay naaw rek xawaar yu booy yee ko xeex moo tax tey nga mën a am loolu ci Trump mën ko am ci Macron kon nag bul gore de def leen seen bopp yi ay nit ngeen nekk ndeyu ay nit man jeunesse bi laa fi nekkal de man ku xam aadama yéen ñi may seetaan xam ngeen ne man damaa yàgg a xeexal étudiants yi man étudiant bu fi mas a am problème génn naa dem leen xool samay ancien vidéo dem leen xool samay live yéen xam ngeen loolu sax jaruma leen di wax étudiants yi man dama leen a yàgg a jàppale ndax man dama naan ñoom ñooy Sénégal man chaque jour dama naan étudiants yooyu Sénégal parce que ñooy dem ñoom ñooy jàng ñoom ñooy dikk ñooy am ci diplôme yi ñooy réussir médecin yu baax bu ngeen ko bëggee am étudiants yi la caissier yu baax bu ngeen ko bëggee am étudiants yi la économique bu baax bu ngeen ko bëggee am étudiants yi la yéen jàngul leen sarab ndeyam yàllaa leen nattu ngeen doon ay président doon ay ministre rek mais barki yàlla am na ñu nekk université buñ leen teg leen ñu làkk français mën na ñoo doxaan seen day ci français bi ba téye leen nii yàlla leen defal lii rek yàllaa leen nattu ngeen doon président rek grâce à étudiants yi ko xew de kon nag fi may daanele président Diomaye yow laay waxal Sonko dina def déclaration man xam naa Sonko du ko bon xam naa ne xolam rafet na lum ci mën dina ko ci def mais dama bëgg nu mu gën a gaawee parce que lii dafa urgence maanaam lii mënul xaar sinon Diomaye barki yàlla dinaa tegle semaine yoo xamante si nii dina metti ci lool metti ci policiers yi te kenn du ma mënal dara étudiants yi bu nu nekkul ci jàmm bii mooy sama dernière déclaration tey jusqu'à demain bëgg naa mbiri leer déclaration yi génn ñu teg ci taabal yi liy leer bor ci étudiants yi ñu fay ko lekk yeeg naa ni ñu bi waat ndeyam jox booy yi visa ñu tukki di voyage lan mooy sarab ndeyu lii réew mi dafa am ndeyu kii quoi xool étudiants yi dañuy jàng ba dee war a jël seeni bourse déposer ay visa ñu bëri ci étudiants yi dañoo téye seeni passeport ñu bëri ci étudiants yi mayu ñu leen visa ba pare dolli ci téye seeni passeport te bu fekkee da ngay dof-doflu naan waaye di dof-doflu ci mbedd mi nekk am dof yi leen gën a fonk doomu xaraam yu tekkiwul
cottu ndayam dañuy dem ñaan ñu may leen étudiants yi ko mérite ngoo gën a mérito visa foofu étudiants yi gën a mérito ku leen may visa ñu dugg Amérique wala ñu dugg France ndax ñoom njariñ la indi ci réew mi mais ku dof lu Sénégal ñu jël la aj la ci kaw nga dem ñaan ñu may la étudiants yi ñaan ñu téye seen i visa ba pare téye seen i passeport saram ndayu moomu réew loolu dafay katt ndayam jeex tey tey nag damaa bële fi rek toppaguma action ba tey joxe naa délai nag président Diomaye wax naa la ñaari kàddu Ousmane Sonko dénk naa la ñaari kàddu sunu président nga respecté nañ la nit ku baax nga xeex nga buur Sénégal sonn nga ci sa réew xam nañu loolu mais yow li la daan teg Sonko ba mu metti gaa yi ñu daan xeex di rayante tey bul nangu muy dal booy yi parce que booy yi lu ne def nañ la ko fi ñu jaay seen bakkan ay 12 morts am ci grâce à yow ak li la doon teg mu metti lool jàmbaarloo policiers yi jàmbaarloo Macky Sall loolu bu leen gore di ba fàtte ko fi ngeen nekk nii ñoom ñoo leen fa teg nu mu gën a gaawee jógal ci lii nu mu gën a gaawee nag laa wax jógal ci lii Diomaye yow tamit la même chose maanaam ñun dañoo amatul lu ñuy toléreeti comme que nit dee na rek nakat ndayam ñaaw maanaam lu ñuy négocier moo amatul parce que bakkan dafa fort rawatina étudiant boo xam ne dafa jàng ba foog naa kooku noonu level bi mu jànge kawe na ñu rey ko ci yu ñàkk fayda yi ay jàmbaarloog ay nit rey ko bu nit xasee ba dee amatul tolérance maanaam bu nit xasee ba dee étudiants yi amatul lu ñuy waxtaan amatul lu ñuy discuter amatul lu ñuy waxtaan dee moo garaaw ci affaire yu katt ndey bi moo tax ci taabal ji la ñuy katt ndeyu mbir yi doxaan ndeyu Sénégal mu jeex lii mooy wax ji maanaam négociation dafa amul ci ku dee nan jóg ci mbir yi léegi nu mu gën a gaawee lii mooy wax ji foog naa nag message bi jàll na partout dans le monde parce que 41 000 personnes ñoo nekk ci live bi Diomaye bu ma seetaanul doom te Diomaye sax dina ma seetaan ndax information yu baax yi ci man la ko mën a indi président moom day lekk ba suur mon ami ci numéro bi laay live maa ngi live waaw yéen a ngi may dégg ok étudiants yi yéen bu leen jaaxle man Adama Boss Dey Negri ah ok étudiants yi boo leen tëddee nelawal te xam ne man Adama Boss Dey Negri du ma leen seetaan man am naa voix mën na maa wax te su ma laay fee adduna day ñëw man dinaa leen jàppale man Adamo barke Serigne Babacar Sy surtout yaay yëpp dana katt ndayam rek lewu bu ma leen ko waxee war ngeen koo gëm ndax man ragaluma man faale ma président faale ma ministre damay ànd ak ñoom di leen jàppale rek ku ci nekkul seen ma doxaan sa ndey man aw ma ku may faale sama àdduna dinaa leen jàppale ba ngeen kontaan dossier bii sama loxo laa koy teg mu réglé wu ci saasi bu leen jaaxle loolu amul ragal tey damaa junj ñii rek sama yaram tàngagul yéen xam ngeen ma man damaa yàgg a bëgg étudiants yi yàgg leen a jàppale daan ngeen seetaan samay vidéo man at mu jot ma def ci étudiants yi vidéo bu ni def bac damay wax bu ni def BFEM dama leen di ñaanal man étudiants yi dañ maa neex parce que damaa xam li nu daj mënoon na noo sàcc di agressé di def comme seeni morom di dugg di wala ñuy joxe seen data yi ñu leen di katt di leen fay ñii di doon ay gigolo ñuy katt ay nit ñu leen di fay mais danoo préféré jàng tey la seen live bi yëpp def CI CP CM2 jàng ba egg université sonn lool ñooñu danoo mérito soutien total bu bokkut ak di leen raye ka torturer ka di leen maltraité man xam naa li ngeen daj de ku ko xamul man xam naa ko ndax man sama jàng soriwul mais xam naa jàng ni mu méttee ak li ngeen daj man xam naa loolu waaw bu leen jaaxle waaw bu leen am lu ngeen di tiit ak lu ngeen di ragal waaw bu loolu jàllee nag demee dina laay fat ci étudiants yi mais faaw ñu ñëwaat ci kaawu Pape Cheikh Diallo tuuti gars yi